Babusar na malda rumbal kayayem. Babusar na malda rumbal kayayem. Wawu. Sefa kece. Menen borbi. Sefa jahau. Angka kesima. Babu sar namal daru mbal kayayem batay ñaari mor yaangi ci kawam ndam demul ndam dikul babu sar na mal daru mbal kay yaayem ci benen bor bi sefa jaxaw tecce ci mal mis bi 1 million la ku dan am nga 500 000 lolu xaliss le waaw waaw Babu sar dan nako dako jaxabal ci bi tanki